amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi ñu daal di koy tàmbalee mbiru yoon ci diggante procès bi am nag ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang muy procès en appel bi nga xam ne dañ ko dàqoon nag juróom-ñetti fan ci weeru mai bile mu mel ni tey ji la sax nag moom Mame Mbaye Niang ministre bile ma nga dem rek ca tribunal daal di ànd ak kile di soxnaam foofee nag ca tribunal di reetaan kontaan loolu di présenté wu itam jëm rek ca ñamu àndal rawatina ci avocat yi lee di jox itam dox daje rek ci kanam ginnaaw rek bile procès ab ndajem taskatu xibaar ba muy bëgg amal moomee ma ngay wax ni sax ginnaaw rek bu ñu jëkkatee dogal bi jëm ci bile procès dina jënab taskatu xibaar yi ngir mën a wax nag lu ñu mën a xam ci mbir mi lee